ci taxawaay bu rafet bii ngeen taxaw fii ci dëkk bii ci Ñaaxar rawatina ngeen taxaw ko nag suñu doom ji di Moustapha am si Sidi Mbacke mu si Abdoulaye ndax lu ko waay defal rek ngeen xam ne damay tàmbale ci sëñ Touba yaa ko si Abdoulaye jëm ko ci Sidi waaw moom ngeen ko defal ngeen xam loolu ndax kat moom jàmbaar la xëy na at yi bariwut waaye nag jëf yi mag lay jëf waaw loolu nga tudd mën naa ko seere mu tàmbalee ci bàyyam ba ci man nii lam fa war a def lépp ma ngi koy def ci taalibe te maan na ko bañ a defee noonu wala boog mu yemale ko ci bàyyam suñ siidi te nun ñii du agsi ci noonu na mu dama jàppe bàyyam rek la mu jàppe loolu moom lu ma mën a seeral la ko war lépp ci taalibe la ko war lépp ci digganteem ci nit ak kilifaam ma ngi koy def mu sa teg kooku nag kon ñaan yi ngeen koy sàkkul man ngeen rafet jot ci ne moo ñaanal boppam ndax ku def la nga war a def sa kilifa nga jox leen cër ba nga leen war a jox te dara manqué wu ca na leer ne moom yàlla ak yonente bi ak sëñ Tuubaa ak say waajur ñoo lay taxaw ñoo taxaw fii ci adduna mooy taxaw fi ne nit ngeen xam loolu waaw li ngeen bëgg ci moom daal yaakaar ko ci da ngeen xam ne lépp suñu borom mën a daf mu taseeg moom waaw loolu ngeen xam loolu lu na nga ko ñaal fa guddi ak bëccëg waaw lu noppi di ko ñaal waxtu mu ne ndax la ko war ci kilifteef lépp ma ngi koy def bu loolu jàllee nag noo ngi sant nag suñu ab noo leen di sant bokk yëpp yi nga xam ne dañoo tase fii ngir bis bii ngir jox jukkal sëñ Moustapha mii noonu ma ko waxee rek li ngeen def seen bopp ngeen ko defal waaye sëñ Touba ngeen ko defal sëñ Abdoulaye ngeen ko defal ko waajuram defal ko moom defal ko ñun ak moom mi li ngeen ci bëgg lépp ak di ko ci yaakaar noo ñaan ci kat ñooñu ma tudd ngeen taseeg loola ñi nga xam ne dañoo nekk ci ab liggéey te bëgg caa yokk suñu borom yëkkati leen ñu bañ a delluwaat ginnaaw ñu ngi sàkku ab liggéey it bëgg a liggéey it suñu borom jàppandal leen ab liggéey bu sax ca barkeel ba lañ ci bëgg lépp ñu am ko ca te benn gàllam ko bañ ci am noo ngi sant nag bokk yu góor yi di sant bokk yu jigéen ñi ma ñaanale góor ñi laa ñaanale jigéen ñi noo ngi laan ngeen taxawu sàmm leen sàmm seen njaboot ba kenn ko ne la nga yéen sa njaboot mu dem ba taxawu la ba nga am ci loo xam ne toogoo ko woon suñu borom mën na lépp waaw noo ngi leen sant di la gërëm waaye nag wéyal teg bul dellu ginnaaw loolu lépp bul dellu ginnaaw jëf ju baax moom kenn du ko def di dellu ginnaaw du nga jëm kanam rek ndax yàlla moo lay téeñal ak yonente bi ak sëñ Touba ba foo fëgg rek mu ubbi noo leen ñaanal nag buntu bu ngeen fëgg rek mu ubbi ci baaxu bis bii waaw te lépp nag ngeen ànd ko suñu Moustapha mii nag waaw lu ngeen ko defal daal leen la ñii moo wax moom ngeen ko defal ngeen ko sëñ Touba defal ngeen ko mën na ma tàmb sax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ngeen ko tàmbalee ba ci sëñ Touba sëñ Abdou Lahad sëñ Siidi mi waajuram ba ci nun ñi ba ci ay rakkam ak i magam lépp ñoom ngeen defal ngeen xam loolu ndax kenn ku ne rek jox na la cër boo xam ne ba ci nun ñi ba ci ay rakkam ak i magam lépp ñoom ngeen defal ngeen xam loolu ndax kenn ku ne rek jox na la cër boo xam ne natublu mu tàmbalee mën naa ko seere ci Abdou ak kii mii mën na koo seere li may wax mën na koo seere waaw ndax moom boo ko tuddee rek mu ne sëñ Moustapha la lay wax yàlla xam naa ko daa tublu ma loolu nag moom mën naa koo seere nit ku yiw la ku baax la mooy tamit waaw ngeen xam loolu waaye nag yàlla ni yàlla taxawu rek te dimbali leen ñii ni fi daan rewe ren jiinu te baat ne ngeen déwén kenn bañ a manqué te xéewal yi gën a yokku ndam yi gën di yokku tawfeex di gën di yokku ci baaxu si Abdou Lahad asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh